sëriñ bu wàcc ci deuxième division bëgg a yéegaat nag loo ci mënal bu tegee fee rëy gi ñëw pour nga yëkkatiwaat ko am. sëriñ yi. waaw sëriñ yi seex sëriñ yi njaaloo bi dafa bëri. ñii dañuy tëdd ak jawru jàmbur yi. waaw ñii tëdd seen jawru xarit yi. waaye nekk fii si cuuraay yu neex yeeg si jigéen yu xees yeeg ngay bëgg wax yàlla nangu. kooku yàlla du ko def xalaatu ko sax. jaay dama leen si ñamal tuuti jox leen. waaw gis nga nit ñi day mel ni si suuf si la ñuy génnee di ñëw. ku jaay oto tamit def ci parking yi. def ko parking yi ku si mën si jaay dara lépp looy yëngu si. compare nga tuuti rek ngay jël comp def ko wis ko si. même jigéen bu yor salon sax mu xëpp ca salon. bu yore salon ni si xëpp ku mu lees dana ñëwaat. Ibrahima Keita borom butéel bi léegi ñu ñëw ak yéen ci ay kayit nag ñu nekk bitim réew soxla ay kayit. même bitim réew si soxla kayit. xéwal googu noonu. dañ si comp sànni. examen concours booy mun si def compar nga sànni. si kàttanu yàlla ak yonent bi yàlla dan la def jox. kenn du taxaw ni Serigne Ibrahima Keita waxoon ne lii amul duñ ko gis xëy na mun na yéex waaye loolu day am te lépp lu moom mënti wax sa émission. daañu ci teg suñu bët. waaw léegi mën naa la laaj Ousmane Sonko dina mas a doon président Sénégal wala. waxuma la sax 2024 ak 2000 dina am ma mas a nekkam dit. xaw ma daal dana nekk président wala dana nekk président waaye dana nekk histoire boo xamante ni ba àdduna di tukki kenn du ko fàtte. xale bii. dana nekk histoire boo xamante ni si ay siècle dana bàyyi apprenti bu rëy Sénégal. est-ce que comprendre nga. Mariano Dias day jeexal wala jeexal ko. par exemple da nga naan 250 000 laa bëgg. nga tëfli exemple rek. nga tëfli ko waaye bu si bàyyi xel nga def remarque boobu fan yi néew. jeex na daal dana ñëw te doo xam fu muy jógee. bàyyi ma def ay 3 millions kay par jour Ibrahima Keita borom butéel bi léegi dafa am loo nar a def de benn miracle gis nga kirdan la bu kenn laalagul ak benn morceau mii nii gis ngeen morceau bi nii dara nekku ci. waaw bismillah. yëpp nag mën na bañ a génn de waaye benn mën na génn ñaar mën na génn. te yàlla tax Fadel moom yàkkamti naa dem jàkka ji nag mbay boobu mbokk yi wax ci Tektal TV la ilaha illallah kirdan yi ubbi nañ benn kirdan génn bii génnul moom lu mu demee dafa qualifié. wax naa la yëpp du mën a génn. yëpp du mën a génn au départ wax naa la. la ilaha illallah bii génn benn rek rateegu na. 4 moo génn. 4 génn. 4 moo génn. 3 des. nga daal li tur yàlla lay doon. tur yàlla moo koy génne. moo koy génn. moo tax baatin dafa am solo. baatin dafa am solo barkar Ibrahima Keita borom butéel bi tur yàlla ku ko xam dafa nga toog. waaye nag bu ñu xool kab yeeg wala yër bu oyof beeg yàlla lijjantiwul yooyu de. déedéet moom li nga àttan la lay yab rek. li nga àttan la lay yab jox la ko waaw jeex kon daal ku ci bëgg a fal ay njiitu réew ak yëpp bu ko neexee mën na ñëw. yëpp na ñëw. dafa am ñu bari ñu nekkoon Brésil ak Argentine ñu bari nekk Amérique te ci yow la jaar ñi jaar ci yoonu suuf yi ni mu tuddati dëkk ba Nicaragua waaye ñu seede yaa. bu bëree kay mën nañ 50 personnes. ñu nekkoon Brésil yëpp jàll nañ dem. léeg-léeg te man maa leen toog ba fi ñu yeggee si kàttanu yàlla. ñun ñëpp jàll nañ. jàll nañ est-ce que waa Mauritanie yi tamit ci yow lan kii da ngaa jege ak Mauritanie de. ñu bëri jàll nañu man.